jërëgël Diof internet ñuy bayyi xel suñu différents plateformes ñi ngi fi nak fi ci Pikine ginaaw ray ginaaw buñu dencé Aziz Dabala gis ngeen nak sarax bi tay la won famille bi ñepp ngi fi waye gis ngeen xibaar bi ci am buñu yéwo ci xeyu magal gi la ta lolu lañuy bayyi ki nga xamne xarit la ci Aziz Dabala bobu tay ndessane mu ci famille bi di jabanté ñukoy masso wat ni fay gaay yeenit gis nañ seen taxaway depuis bobu tay nelawo len Sénégal kenn nelawul ah ñong len di fay gis nga li ci jotta xey am ci xibar ci mbiru Aziz Dabala ak ki nga xamne moy wali genum adunaam ñu xey yew rek ñu nekk ko def fi ci Pikine ginaaw ray la dekk waye ab ku jégué won Aziz Dabala di wuyo ci turu Mamadou Lamine Diaw alias Modlo waaw man nak xawmako parce que sank lañ ma wo sama téléphone bi di soné kar kar ñi nekk Touba ak ñepp di ma wo dama waji japp nañ ko man wax deug fa yalla lool la doon ñaan yalla saay ma julle lol la don ñaan yalla ki def ñaaw tif bu bon bi yon tekko loxo parce que nak ñu bari la sen der yaqku ñu bare bari la sen der yaqku muy sama jigeen ak ñom nabule ak gaay ñom samangere ak ñom buna gaay yep dal ñu demba ya ngi gis ñu nan fo waxe ñene borom casquette bi ginaaw yon japp na ki def ñaaw tif bi te man bettuma yon dina ko japp parce que ñun suñu njiit yi ñu xarañ lañ ma sha Allah sen walum liggey man mom bettuma parce que man fuma teudde damay ñaan affaire yi gaaw man lool la doon ñaan mais musuma xalaat ni waji duñ ko tek loxo waaw lim ci jotta jottugum ci information waji xaaliss motax mu ray ki nga xamne moy Aziz Dabala ak wali ndax li tax mu ray wali moy wali dakar gis motax mu dem fekk mom tamit ray ko def double meurtre ray ñaari doobi waaw xama man tamit deg rek la ci am parce que deg na da ko doon may xaaliss ba pare waji diko fréquenter da ko doon fréquenter mais xamna da ka laaj sa way bañ xam nga rek ko xamantani dal li artiste yeb war nañ ci yew képp koo xamantani do artiste non yaakaar naa warula fréquenter parce que amul benn lu muy yokk ci yow parce que artiste bi dafay soxla noppalu artiste bi dafay soxla xalaat artiste bi day soxla lu bari ci àddunam moo tax warul fréquenter kenn ku dul artiste parce que nit ñi nag dañuy ree te kontaanuñu waaw dañuy ree te kontaanuñu muy yéen ñun ñëpp war nañ mën a moytu assigné jël parce que lii Aziz wane na yoon bi ñun ñëpp war nañu jël suñu matuwaay waaw ginnaaw ñaaw teef bi ciow lu bari woon na ñu ci tudd ay tour ñoo xam ne dañoo jóge woon lool Aziz Dabala ba ci xarit sax yi ñëwoon ci dëj bi Sénégal nag moo mel ni noonu waaye te rawatina ki nga gis gën a fës mooy Nabouley xaritam la léppam la ñu jëloon ay baatu tuuma teg ko ci kawam waa xam nga bakkan moo ron surtout bakkan mu doon ñaari bakkan xam nga ginaar sax boo ko rey am na ñoo xamante ni du ñu rey ginaar am na ñoo xam seen xaritu parce que mënuñu ko rey parce que mënuñu ko bakkan moo rot man mii sama jabar sànq daf ma woo billahi ne ma gis naa commentaire yi may tuul te man pourtant mag as bañ ko jëe gisante yàgg na kon maanaam bakkan moo rot ñun ñëpp dañ ciy lii parce que ku ma xam xam mag Aziz ñi xam bu njëkk ba yaa ngi may dégg waaw affaire yi daal noonu la demee ginnaaw yoon téena ki def ñaaw téef bii ah nañ ko bàyyi ci loxo yoon yoon def liggéeyam maa ngi liggéeyam maa ngi déglu benn interview sam suñu papa Youssou Ndour wax lu am solo nee na moom mooy ba muy génnee dinaa liggéey ba am lu ma jëndee sakalaay fekk mos nañ ko fekk këram ba ko rey jaawale kaa xarim kon loolu yàgg na ci Sénégal li mooy booga ci di xarit bu sës dëkk ci Aziz moom it bokkoon na ci ñu wax ma dem nañ tag photom naan moom mi bokk na ci ñu rayeeg yooyu ñoom it mu ngi ci émotion sérieusement parce que metti na loolu ñu jënd lu rëy loolu koo xamante ni yéen a doon ànd guddi ak bëccëg tubaab ngoon ku leen ko présenté dañuy toog ak moom waxtaan ak moom ci kenn yenn kàddu yu gàtt rek muy ouf de soulagement waaw Omar maa ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay di wax nank alhamdulilahi rabil alamin ci nouvelle bi ñu dégg tey alhamdulilahi rabil alamin sant yàlla bu baax moo war ab jaam ndaxte li ma waxoon démb rek nee naa doomu aadama yi ñaan yi ñuy ñaan yàlla du ko échec yàlla du ko yàlla du ko réserver non non yàlla du ko réserver mukk day am te dañuy wax alhamdulilahi rabil alamin man xam nañ ki def ñaaw teef bu mel nii bu fekk leen mu tombeeg jouru sarax bi waaw jouru sarax bi sa normal sa normal yàlla day àtte moom lu dul dëgg du yàgg lu dul dëgg du yàgg te yàlla moom pare na démb tey soog a ñëw li ñu bëggoon a xam xam nan ko mooy ku def jëf ju ñaaw ji te xam nan ko te nee na woon xaritam la ñoo leen ànd guddeeg bëccëg am na li nga xam ne ku la jege rek moo la ko mën a def ku dugg sa néeg xeex ak yow gaañ la rey la
koku kula djégé rek moko mën mais dañuy sant yalla ba nu xamé ki reuy sun waji wa parce que ñu nga jappé Touba yaay ñi ngi nan Mohamedou Lamine Diawalou tuddu est-ce que yeen ñi nga xamantene ni djégé ngeen woon Aziz wajjo ju tam ngeen diko gis ak mo and ak mo wala ko len xam wa xam nga ñun mën ñoo xam xaritu Aziz yeb ñim andal sax mënu ñu ko xam loolu ma sam ngeen wax légui né ñun mënu ñu xam xaritu Aziz yeb parce que c'est vrai man samay xarit ñom pap seen mëmay andal ñom ngi xamuñu am na ñi nga xamne xamuñu leen parce que ñun mom da lon jabot waye fi lañ deug ginaaw raay mais dama bëgg wax ci ñi nga xamne tay dañuy wax su mbir amé té li ñu wax xamuñu ci dara ñu tay parce que li rek dafa jatt tay am na ñu ziblé wul té ñun seen yoon nekkuñu lepp lu way wax rek la ko xam tay mom dañuy wax sante yalla bu baax ñaanal Aziz yalla ko yalla yeureum ta xara ko aljana saraxam yag ci suñu loxo yaangi dugg fo xamantene ni ciowli bari won na fa muy côté TikTok bi réseaux sociaux bi gaay taf nañ fa photo samanger taf nañ fa photo nabulay photo lay ku nek dem na bané man maangi ñew ci deej bi mais limay gis dafa melni ku nek yaangi xol sa morom botu yow ya ray wa xam nga li tax lolu moy moy manam ñi wax ta xamuñu lu ñi wax parce boy wax ta xamoo loy wax bu yagge ni lay déme amna li nga xam bu nek ci loxoy yoon rek dañ koy baye ci loxoy yoon mais nak ka ñu nek ci TikTok bi di deglu ñen ñi sax lay wax ñom ñoko def mais ku melni sokono SRS deg na ko ni mu waxe waxna wax bu rafet parce que chaque jour nak mo ngi def luy li nga xamne tay day bolé tanal trop ku lu bëgg la mais s'il te plaît boy waxati da nga wax lo xam parce que dem deg na ci interview yak nga lu na fecc kat yi te lool c'est pas normal ñun ay julit lan te fi ku fi gënul gënoñu ay julit lan ay talibé lan ay ñu nango liggéey lan mais pa nga té fétti kat yi dinañ tag yu baatu ñaaw dañé rayanté ñun dañu bëggante suñu biir amul kenn ku bañ moromam